fala ñu ñëw ci li nga xam ne mooy troisième morceau bi rek di Sala. Bu ne Sala xelib day daal di dem ci xarit, ñu daal dugg ci xarit.
ndax suma jégee way bi bu baax damay ne trahison la et puis way bu am solo la ndax kër goo dem mën naa ne ak wala diggante boo dem en général bu ñu kërgóorlu lool loolu dina fa tittu donc da ngeen am mbetteel wala da ngeen ko wayal ñëpp wala lan la way bi lan ngeen ci sant. Waaw c'est que way bi li tax ñu way ko pour ñëpp la quoi. Parce que da ngay gis par exemple ñaari nit ñuy àtt mooy li lamin wax si biir quoi ni ki la yàlla boole ngeen ànd ba ngay di loolu xale wër sa bi néew day bés bu yokkoo rek maanaam bul ko loolu quoi voilà sa fàtte quoi te fii par exemple da ngay gis ngay ànd ak nit ngeen voilà amul leen xam nga jógoo ko daanu yàlla def yow nga loolu tane ko jékki-jékki rek of ko bàyyi ko voilà bon loo gis na am na exception am na exception mais am na ay nit ñuy dund loolu voilà am na tamit ña nga xamante ni tey xam nga bu ñu loolu amoon àdduna la sa biir du tax ñu changé du tax ñu bàyyi seen ànd démb parce que du maye xaalis wala yooyu mais yëg-yëg bi quoi yëg voilà moo am importance quoi voilà. Ndimbalu yàlla dëgg daal moo ciy jot li Papa Thion waxoon de passage ñu koy nuyu bu baax a baax na nuyu waale Ousmane Seck sama xeetu bopp nee na bool sa ko yokkoo noonu yokk donc mooy lu lay waar lu ñu yóbbu ñu bëgg tax ku sañoon ku ne am ci kër yu rafet yi ci range yi ci xale yu baax yi mais nag il faut toujours dire que leneen ak lay xaar même boo ko ci bàyyiwul xel bu baax a baax donc dëgg la changement nag dafa am na ñoo xam ne nan lu bind wu c' est leur nature même bu nu amul dara am na ñoo xam même bu nu amul dara bu war day nekk ci seen direct donc toujours dañu ne daal yàlla booleeg ki nga xam ne daal mooy waaje parce que yàlla mooy boole tu vois koo xam ne dina la war doo ànd ak moom. dëgg la bay ba donc toujours war mbetteel da ciy daal di tudd. bu garaaw a garaaw surtout loo yaakaarul loo xaarul loo foogul. te toujours li sama yaay di wax li lay dal mu lay metti mu ci sa suuf ba tegloo ko gis. donc yàlla bu loolu jege ba tamit loolu am solo. ñu dem xëy si ñëwaat.